kanja nekk na mbay moo xam ni nangu na lool fii ci Sénégal li ko waral moom mooy tàngaay bi nga xam ni mi ngi am ci dëkk bi te loolu kanja gi daf koy bëgg bu ko defee nag mi ngi gën a mën a jur su fekkee mi ngi ci diggante 25 ba 30 degré su fekkee nag dafa wàcc température yooyu dañuy gis ni kanja gi juróom day wàññiku bu baax te xam na ni diggante décembre janvier ba février sedd bi day dugg Sénégal wante tamit prix yu kanja ci marché bi ci lay gën a kawe li nu mën a def nag ci jamono jooju mooy ñu def ñett yi benn bi moom mooy su fekkee sedd na ñu commencé yemale roose bi ngir reen yi bana sedd loolu mën nañ ko sax nuggal su fekkee dañu liggéeyee lii di paillage plastique maanaam plastique boobu nga xam ne moom dañuy muuree reenu gàncax gi dawal goutte à goutte ci suufam wala boog su fekkee mënuñu ko ñu wut paillage boo xam ne ñax la ñax moo xam dañ koy dagg sànni ko ci reen bi boo xam nag léegi dañuy liggéeyee laser wala tourniquet ñetteel bi nag moom mooy tànn variété yoo xam ni am na résistance te mën nañu jur bu baax yooyu variété mooy variété hybride maa ngi la ci wan ñaar yi benn bi di jàmbaar beneen bi di xéewal ay variété hybride yu am solo lan lool ñett yi nag soo leen boolee dina la dimbale ngir nga mën a bay mbayum kanja bu am solo am ci rendement am ci xaalis yii variété soo ko soxla woo ñu ci 76 835 74 86